Info la scène 100% information 100% actualité 100% buzz kon mbokk mi maa ngi lay ñaan nga abonné ci Xalaat Info te nga bës cloche de notification bi ngir dara bañ la mën. ne leen gis ngeen fu mu nekk nii ça c'est fii da ngeen di mën carte sur table. mënoo loo def ma appuyé si. jeex na. loo wax ma appuyé la foo dem nag ma woo téléphone ma wax. parce que j'en ai ma claque. jeex na léegi xam nga nu may def. man maay dem na leen xee damaa bëgg léegi ngeen teg sur table ngeen lett wala ngeen firi soo kii mënul ci dara ñun ñooy kilifaam soo leen ko mënul man ma def conférence de presse. waaw ci muy neex muy naqari loo appuyé loo wax dama koy appliqué. léegi nag ma ne leen dinaa oote conférence de presse man ak papaam ak frère am ne leen delloo lañ ñu suñuy doom te suñ ñu delloo suñuy doom xam nañ ne comme yow xam nañ ne les conséquences léegi dañuy wax ne duñ bëgg nga dem parce que dañ bëgg yow nga wax moo tax ñu lay téye kon su ma fekkee ci taabal ci wax leen loolu dina am changement amul benn problème yow nekkal ci jàmm man dinaa fexe ñoo ne leen par force damay dem seeti ko man. mais le problème mooy je peux pas mënuma des Sénégal foog ma génn fii. ba tey mën ngaa dem Sénégal ñëwaat loolu du problème te sooy dem. dem fan ñëwaat fan lay dem ñëwaat. sooy dem Amérique ngay dem dama lay wax ndax man foofu laa nekk. non man oui parce que man Amérique lay dem sax loolu ñëpp xam nañ ko. lenn de naa la ko wax. lenn de naa la ko wax. li ñuy jox ñeneen ñi ci ay milliards Fatambe de ay ñaan ñu Fatambe xaw ma ak ñeneen ñi. ay tampi je ne sais pas waaw ñu leen jox yow pourquoi yow ah yaa ngi sama kanam la. ah yow sama kanam. yow mi nga xam ne yow dañ la jël jëf loola loo xam ne wóor na leen ne li ñuy wax ni yëpp dara du ci dëgg ay fen la ba pare te mënuñ laa jox ci milliards yi lu tax ay yow kenn gënu la ci dëgg wala déet. nga taxaw di leen bàyyi noonu loolu da nga war a taxaw léegi maa ngi nii damay jóg sangu nii pare dem jumaa ja tey fii laay jullee almadi léegi su ko defee dinaa oo paa bi su ma jullee ba pare xool li ñuy def dégg nga ok la scène 100% information 100% actualité 100% buzz kon mbokk mi maa ngi lay ñaan nga abonné ci Xalaat Info te nga bës cloche de notification bi ngir dara bañ la mën gërëm